dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News ñu ànd yër yéenekaay yi tàmbaleeg Le Regard mi xëy teg gëtam ci diggante Ousmane Sonko Khalifa Sall gis ne gannaaw xaritoo gi ñoo ngi jëm ci noonoo yéenekaay bi nee na ñaari ponkal yi bokk nañ ci ñi gënoon a am doole ci Yewwi Askan Wi waaye dialogue baa leen féewale gi nag yemut ci ñoom ndax Le Regard gis na ne gannaaw ca mairie Ndakaaru ba Barthélémy Dias teggee waa Pastef tegee ne Birame Souleye delloon na ko ca Assemblée nationale ndax képp kuy waa taxawu seppi nanu la tegee ne booba jamono réew mi quotidien duñu xamal ne Sénégal it seppi nanu ko ci kuréel gi saytu àq ak yelleefu doomu aadama ca mbootaayu xeet ga di ONU yéene kaay bi naan lii nag bu dalee Sénégal warta bett kenn ndax weeru juin gi nu weesu réew mi quotidien ma ngay fàttali mbootaayu xeet gi nan fësalee woon seenu njàqare ci tolluwaayu réew mi ak àq ak yelleef ni ñu ko fi salfaañee woon loola yëpp xew gannaaw bi ñu tegee loxo Ousmane Sonko askan way fippu takk der ya dal ca seen kaw kunte jàpput ña nga lay bundu xataal ak di la toroxal ñii ñu faat leen réew mi quotidien ne kon réewum Sénégal loolaa waral ñu seppi ko ci mbootaayu xeet gi ca kuréel gay saytu àq ak yelleefu doomu adama booba jamono ca kasob jigéen ña ca Liberté 6 réew mi naan ñu àq ak yelleefu ñu fa tëj itam daa mel ni sàmmonte wuñ ak ñoom loolaa waral ay kuréeli politique ak société civile bi di ca wone seenu njàqare ab communiqué lañu fësal démb ñaawlu jafe-jafe ya jigéen ña ñu tëj ca camp pénal nekkee te mu tax ñu sumb gerewu xiifal nekkin wu bon ak ñàkk àtte gi yéenekaay bi nee na moo leen naqari waral kuréel yooye di sàkku ñu taxaw ci seeni mbir ba ñu mën a génn ci yooye la jafe-jafe yooye libération xëy na dinu ko yeggee naan ñu Mati Sarr ñaak Falla Fleur ña nga ca guddi gu bët setagul ndax nekkin wu bon ca camp pénal ca Ziguinchor libération nee na ñu fa tëj di ay détenu politique ñeneen ñi di ay élèves sumb nañu gerewu xiifal ngir ñaawlu anam ga ñu leen téewee waaye itam téeganu leen te attewun leen gannaaw weer yu yàgg yu nu ko tëj te attewunu ko nit dof génn na kaso waaye libération mi ñu ko yëgal nee na taxu ko moom boppam noonu ndax mi ngi ci contrôle judiciaire juge Sabassi Faye ma agent judiciaire de l'état récusé woon keroog ca àtteb Ousmane Sonko ba bés bi nee na àllarba ji dana leer ndaxte la ñuy yóbbu mbir ma ca kanam cour d'appel appel booba nag yéenekaay bi nee na mën naa soppi lu bare bari fekk ëllëg yéenekaay bi nee na Sonko moom ma ngay xaar notification juge ba loolaa ko tee jëli ay fiche de parrainage am Sud Quotidien des ca boobale verdict jox ci kàddu Jibril ñi nga Njaga Silla di ay experts électoraux ñaari borom xam-xam yi jàpp jàngat yu bare bari ci dogalub tribunal bu Ziguinchor ñeel seppi gi nu seppi Ousmane Sonko ci liste électorale yi moom Ousmane Sonko Le Quotidien gis na ne patient gënu ko spécial maanaam malade yi ca hôpital principal bu Ndakaaru yéenekaay bi nee na kenn du ci Sonko juróom-ñaar fukki fan ak ñaar mi ngi nii mu tëdd ca booba lépp l'hôpital bés bu jot ñu ñoqi ci àlalu askan wi fanweeri junni def ci Ousmane Sonko teewut journalu Madiambal Diagne bi nee na état di nguur gi mi ngi gëmm bëtam ci loola lépp gëmm bëtam it ci delloo ko ca kasob Sébikotane waxagun lu ca jëm bam noppee ca loola Le Quotidien wax na it ci tàqalikoo gi dox diggante Pastef ak taxawu ca Assemblée nationale nenu Khalifa Sall ngay tàccu ay député moom Khalifa Sall ci xët gu njëkku Vox Populi ñu ngi ñuy xamal ne ànd naag député mi yeeweeku ci Yewwi Askan Wi te ma nga leen di jàppale itam firnde gi mooy Aba Mbaye ca boppam ma ngay nittali na Khalifa Sall def ba ñu génn ci booba lépp coalition ndax nee na seen jiit moo leen sant ñu tekki seen ndombal tànk doon ay député non inscrit moom Khalifa Sall nag Walf Quotidien ba mu sëggee ci digganteem ak Pastef ak Benno la mu gis mooy Khalifa ngay dox cay nen feek ñuy xam ndax dana tojam déet 24 heures moom ma nga ñuy xamal ne coalition yi amut fukki député ak ñett mbaa ñeenti téeméer ak ñaar fukk ci ay maire mbaa président conseil départementaux it ci nen lañu toog ndax parrainage citoyen bi moo leen jaaxal la ko waral mooy ñi mën a def parrainage des élus dañu faa wàcc loolee di xëccoog ñoom parrainage citoyen yi tax Pape Djibril Fall di sàkku ci askan wi ñi nekk fii ak ca bitim réew ñu ràññee coalition yi am député yu doy mbaa ay maire ngir am parrainage des élus bañ leen a parrainer ndax jubluwuñu lenn ci wutum parrainage citoyen gi lu dul sabotage Abdourahmane Diouf di ko dëggal joxoñ sax Benno Bokk Yaakaar ne wut parrainage citoyen jubluwu ca lenn lu dul xañ yenn candidat opposition bi ñu am ay parrain waral yéene kaay bi ne ñoo ngi jëm ci guddi gu bët setagul ak coowal parrainage gi coowit ku mayewul léegi mu juddu diggante Barthélémy Dias ak concessionnaire yi l'info mi ni ko xamal moo xëy yeggee ñu dànqaafuy maire bu Ndakaaru ne képp kuy liggéeyati ci Dakar soxlaa toj ay yoon boo ca noppee nanga ko defar lu ko mooy Barthélémy nee na loo gas suul daanu gas sulli ko bu jaree dem ci yoon it daanu ca dem ak yow yor bi xëy dem Burkina nemmeeku ji mbiram Sankara dellu si Ndakaaru xool mbiram Mamadou Dia ak Ousmane Sonko gis ni daal ñoom
ñëpp complot d'état daa dal ci seen kaw tax yor bi jàppee leen ñett ñiy màndargaal moom sa bopp gu Afrique yéenekaay bi nee na système bi ci boppam moo ragal coppite ragalit koo xam ne day ñëw di jubal ba xañ leen mbir yu bakkane yañ doon am te Ousmane Sonko ci la bokk waaye yéenekaay bi nee na teewut askan wi ko gëm moom ñoo ngi wéy di ko xaar te gëm ne dana dikk Mamadou Moustapha Ba booba jamono xaarut sax nguurug Macky Sall gi jeex ma ngay méngale jamonoy Abdoulaye Wade ak Macky Sall moom ministre budget mu ne Macky Sall ni mu nar a bàyyee Sénégal 2024 moo gën fuuf na ko Abdoulaye Wade bàyyee woon 2012 ci le témoin ma ngay joxe firnde ci juróom-ñaar téeméeri milliards di recette fiscale yi ñuy xaar ci atum 2024 at mooma nee na bu nu ko méngaleeg at wi Abdoulaye Wade di fegal ci réew mi Sénégal ci la gën a wér ci wàllu koom ña wopp ne ca l'hôpital te fajuñu leen Walf Quotidien ñoom la xëy di waxal ne malade yu baree bare danu leen a bàyyeeg seenuk métit ñu wéet ca lool Amadou Ba moom wéeru gum wéeru ci Macky Sall la war a baax l'observateur moo ni gisee ne dese naa moom boppam taxawaayam ci politique gi des na ni mu teeyee ci mbiri it yéene kaay bi nee na gënut ci moom waral l'observateur dinu wax naka la Amadou Ba war a tàqalikoo taqandeeru Macky Sall jël yoonu boppam te du ko tee sukkandiku ci bilangu Macky Sall Amadou Ba it wor ganu koy njortal l'observateur nee na lu diis ci kawam la booba jamono ci booba lépp yéene kaay Kalidou Diallo di dellu si ci delloom gi ci parti démocratique sénégalais nettali nu waxtaan yam si Karim Wade waxit ci ñibbi si Karim Wade ci Ndakaaru génération du concret ak yaatal gi nu ko bëgg a yaatal Amadou Ba booba jamono di yaatal langam ci Ndakaaru ak kilifa diine yeeg kilifa aada yi Direct News nii lañu yeggee tournée bi mu tàmbali ci Ndakaaru moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi booba jamono réew mi quotidien di ñu yëgal ne ay acteurs économiques ñoo bennoo sumbu ab pétition seen càkkuteef mooy bateau yi doon daw diggante Ndakaaru ak Ziguinchor dellu si réew mi quotidien yi dellu si ca jongante wa amoon démb diggante Sénégal ak Cameroun nañu sunu gaynde yee mujjee daan benn bal ci dara Le Soleil ak Record ne kon gaynde yi jat na nuyu Cameroun waaye enquête mi gis ne champion d'Afrique yi taxaw nañu taxawaay wa war sëgg na ci li Aliou Cissé teg gis ne nag am na luñ ca war a joyanti waaye stade mel ni ku naan ko banuñu tàqamti ku ndam li ma nga naan li gaynde yi def dal na xel fii ak ñuy yegg ca kaan wa fii ak booba nekk leen ci jàmm ba ëllëg inchallah. AGT News. Bonjour, bienvenue sur votre chaîne préférée AGT News. Des nouvelles d'Ousmane Sonko, le quotidien en donne et c'est pour nous apprendre que l'État du Sénégal continue de fermer les yeux sur son transfèrement à la prison de Sébikotane malgré qu'il coûte 150 000 francs CFA par jour aux contribuables et ce depuis 72 jours, suffisant pour que le journal de Madiambal Diagne qualifie Sonko de patient si spécial. Sonko que nous retrouvons à la une de Yor Yorbi qu'il partage avec Mamadou Dia et Sankara, avec qui il constitue aux yeux de ce journal les trois symboles du souverainisme africain et tous sont victimes de complots d'État, souligne ce journal qui indique que sous l'emprise de la peur et de la crainte d'un changement mortifère, le système ne veut point d'un homme nouveau qui viendra mettre fin à ses privilèges et passe droit. Mais les Sénégalais attendent aujourd'hui leur 30 glorieuse avec celui qui incarne l'espoir de changer le pays et qui s'appelle Ousmane Sonko. Ce même Ousmane Sonko serait derrière l'éviction du Sénégal du comité des droits de l'homme de l'ONU, semble dire Réumi Quotidien, qui rappelle qu'en juin dernier, l'ONU se disait profondément préoccupée par l'évolution de la situation des droits humains au Sénégal, ce suite aux événements ayant suivi la condamnation d'Ousmane Sonko et de la répression policière des manifestants s'ils n'étaient pas systématiquement mis aux arrêts. Aujourd'hui, le Sénégal semble subir les conséquences de sa gestion de ces événements car il a été littéralement évincé du comité des droits humains des Nations Unies. Lit-on dans les colonnes de Réumi Quotidien, précisément à la page 5, où des organisations politiques et de la société civile expriment leurs préoccupations relativement à la situation des détenus du camp pénal. Et c'est dans un communiqué daté du 16 octobre que ces organisations ont fait part de leurs inquiétudes vis-à-vis de la situation des détenus de la prison du camp pénal qui sont en grève de la faim depuis plusieurs jours. Ces organisations, renseigne Réumi, demandent aux autorités de réagir pour trouver une issue favorable à ces prisonnières et invitent par la même occasion les défenseurs des droits humains à mener le combat pour leur libération. Libération aussi pointe des conditions inhumaines dans lesquels sont détenus Falafleur, Maty Sarr-Niang, entre autres, et nous apprend que Nidof, placé sous mandat de dépôt depuis janvier 2023, a été libéré hier et placé sous contrôle judiciaire. Et à Ziguinchor, plus de 150 détenus, dont des politiques et des élèves, ont entamé une grève de la faim, nous apprend aussi Libération. Et sur ça, nous apprend relativement à la motivation de l'ordonnance demandant le retrait du refus d'acquiescement d'Ousmane Sonko que le juge s'est trompé d'article. Le président du tribunal de grande instance de Dakar a visé l'article 307 au lieu de 341, souligne ce journal qui indique que l'article 341 stipule, je cite, si les accusés jugés par contumace se constituent ou s'ils viennent à être arrêtés avant les délais de prescription. L'arrêt de la condamnation est anéanti de plein droit et il est procédé à nouveau dans les formes ordinaires à moins que le contumax déclare expressément dans un délai de 10 jours acquiescer de la décision. Fin de citation. Et Sud Quotidien au même moment fait retenir 1000 leçons
leçon du verdict de Ziguinchor, revenant essentiellement sur l'annulation par le tribunal de Ziguinchor de la radiation de Sonko des listes électorales avec les éclairages de Djibril Ning Ndiaga Sylla, experts électoraux. Et Besbi pointe un suspense relativement à ce verdict, informant que la récusation du juge Sabassi Faye sera évoquée devant la cour d'appel de Ziguinchor ce mercredi. Un appel qui peut tout changer selon Besbi Le Jour, qui signale Sonko bloqué par la notification du juge pour retirer ses fiches de parrainage afin de préparer l'élection présidentielle. Amadou Ba aussi prépare cette élection selon Direct News, qui le signale à la conquête des religieux et des chefs coutumiers à l'occasion d'une tournée à Dakar. Mais l'Obs voit Amadou Ba dans une dépendance sans risque, pointant son manque de liberté, son inaction politique et sa prudence. Et ce journal nous dit pourquoi le PM doit sortir de l'ombre du président et pose l'équation du discours de rupture sans se démarquer du bilan de Macky Sall. L'Obs pointe aussi le poids de la suspicion de traîtrise qui pèse sur Amadou Ba pendant que Kalidou Diallo se livre à une séance d'explication sur son retour au PDS. L'ancien ministre de l'Éducation raconte les discussions avec Karim Wade, évoque son retour à Dakar, la génération du congrès, le projet d'élargissement de la base entre autres. En attendant, c'est le chemin de croix pour les candidats à la présidentielle. Relativement au parrainage, constate 24 heures, qui s'intéresse à ces coalitions politiques qui n'ont pas 13 députés ou 420 maires et présidents de conseils départementaux et qui sont confrontés à d'énormes problèmes pour réussir le parrainage citoyen, suffisant pour que Pape Djibril Fall demande aux citoyens d'ici et de la diaspora de reconnaître les coalitions qui ont soit 13 députés ou 420 maires. Elles n'ont pas besoin de parrainage citoyen, sinon elles veulent faire du sabotage, accuse-t-il. Abdourahmane Diouf, lui, déclare que le choix de Benno Bokk Yakaar porté sur le parrainage citoyen n'est rien d'autre qu'un moyen de barrer la route à certains candidats de l'opposition. Et ce journal prédit déjà un feuilleton entre accusations de tripatouillage, de doublons externes ou une stratégie à 13 ou 420 bandes. En attendant tout cela, Khalifa Sall dans Vox Populi approuve la sortie des parlementaires de Taxawu de Yewwi et soutient ses députés. Dans ce journal, justement, Abambaye révèle le rôle joué par le président de Taxawu, Khalifa Sall, qui leur a demandé de démissionner et de rester député non inscrit. Restons avec Khalifa Sall qui marche sur des œufs aux yeux de Walf Quotidien, qui fait cette déduction des rapports entre Khalifa Sall, Pastef et Benno. Walf Quotidien évoque par ailleurs l'absence de soins palliatifs dans les hôpitaux et déplore que les patients soient abandonnés dans leur souffrance. Au moment où dans le journal Le Témoin, Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances et du Budget, soutient que Macky Sall va laisser le Sénégal dans un état meilleur qu'en 2012 et pour preuve, il fait état de 700 milliards de recettes fiscales supplémentaires attendues en 2024 et au-delà des chiffres records du budget 2024. Le ministre Moustapha Ba s'est livré à une comparaison entre les situations du Sénégal en 2012 et 2024 au moment du départ du président Macky Sall. Selon lui, il n'y a pas photo, le Sénégal de Macky Sall étant de loin en meilleure santé que celui de Maître Wade. Note ce journal et dans le journal L'Info, Barthélemy met en garde les concessionnaires concernant l'entretien et l'extension de la voirie urbaine à Dakar. À partir de maintenant, quiconque casse une route pour y mettre son réseau et refuse de la réparer, son réseau sera déterré. Et si cela doit se régler au contentieux, ça se réglera au contentieux, menace-t-il. Et c'est le mois choisi par Rewmi Quotidien pour nous faire part d'une pétition lancée par des acteurs économiques pour la reprise des retentions des navires entre Dakar et Ziguinchor. Hier, en France, les champions d'Afrique ont tenu leur rang à l'occasion du match amical Sénégal-Cameroun qui s'est terminé par la victoire des Lions de la Teranga, rapporte Enquête, qui estime qu'après le revers contre l'Algérie 0-1, le Sénégal devait se remettre sur pied. Enquête s'intéresse ainsi au nouveau dispositif d'Aliou Cissé, mais constate une efficacité offensive défaillante. En tout cas, les Lions ont dompté les indomptables, constate Le Soleil et Record. Et pour Rewmi Quotidien, le Sénégal a maîtrisé le Cameroun 1-0 à l'occasion de leur match amical joué hier. Une prestation convaincante en attendant la CAN, selon Stade, le quotidien du sport, qui siffle la fin de ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.